wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñi ngi yëkëti gën ga tét di nuyo gën ga tét di ziyara mu nekk ziyara istimdadiyya diko tek ci loxo suñu kilifa suñu serigne suñu wayjur al khalifa al am li tariqati tijaniyya shaykhi wa sayyidi الشيخ أبي بكر محمد المنصور دي كنوكيل تي قد ينتي دي ندقمل دي كنيانا يال قد الفنم يوك ويرم يوك كتوفيق بميسيون بنك تي لخم تيجي يال دفل كوكو دفل كوكي سوترا التوفيق بمو أكله كفم كبقى أكله دي نيو مولم نفيتيو غورو جيجن مك أكناو kata ñu dal di dugg ci mawdu bi rek ndax li ñu am ci waxtu bayyi wañu dal li ñu sante tay ñu waxtane ko moy ñariñu daaira daaira lan moy ñariñu daaira ak ban jeexital la am ci waxtu social am ko itamit ci waxtu culture rabbatallah daaira limu ko ngi dafa bari daaira limu lambe lepp jikko def ci jikko jikko ñu rafa ta bu ñu sété alcorane alkarim dañuy gis ni akkanu islam khams shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqamu as-salah wa itaa'u az-zakat wa sawmu ramadan wa hajju al-bayt liman istata'a ilayhi sabila juroomi pomp yoy bu ci nek rek yalla xamal nañ ci alquran ni jikko mo ko taxal bu su jikko defal mo rek xamal ni lam lay dé mbay wa la shahadatu an la ilaha illallah suñu borom yalla ni la yow la yé xaw ma ko la do na illa man qala allah bi qalbi salim sédé na ni amul bëpp bu dul yalla suñu borom yalla dina am la condition de ma ngi lay xamal bi sa seede boobu nga seede dinaa ko nangu de waaye condition laa ciy teg mooy ni nga fexe ba yowmal qiyaama bu ma day ñuy si nga ànd ak xol bu làpp xol bu set xol bu mucc ci rëy mucc ci lépp loo xamante ni dina fay dox di gërte nit ki ak borom moo tax suñu borom yàlla ci baaxam suñu borom yàlla ci jëmbale ndaxte jamono yooyu lu jiitu sayyiduna muhammad bi ñëw li ñu daan seete di ci natte dayoo doomu aadama bi mooy alal wala njaboot bu bari bu doon ci jamono bi chateau di nga kilifa la ci li nit ñi di natte kilifteem kenn ko natte xalal ci jikko lañ koy natte ak adal yàlla jamono yooyu alal nañ daan natte hiérarchie bi nga xamante ni ak pompo ak ay kom yu bari yàlla di la bis bopp ne soo fi ñëwee dara du la jañ lu dul jikko ñu rafet yow la moom ak ra yàlla la topp nga gestu ñu war na sayidina mohammad rasulullah sayidina mohammad suñu bor yàlla topp ko ñu ko wër dañuy baax fi fi ñu gën a rasula mi yetlu alayhim ayati yi wal zakki wax ni sama law bi ni mohammad sallallahu alayhi wa sallam li tax ma yóbbiko mooy mu jàngal leen alquran jàngal leen li ma leen sant tere leen li ma leen tere waaye nag la koy tumbo mooy jikko lu rafet mooy sa kii sellal sa jikko ba nga xamante ni bi dina set ba mën a taataan ndam yi leer yi yàlla di seen di jaaroo ñu ragal yàlla jaar fi ñu war a jaar nga jëgal sa ñu xamul salaa yàlla ni rek inna salaata tanha an al fahshaa wal munkar taxawal julli itam ku la mënul dox sa diggante lu ñaaw su mënul dox sa diggante kàpp yu ñaaw su mënul dox sa diggante def lu yàlla tere xamal ni julli nga fay lu julli la rëf nga ñëw ci kitabu zakat yàlla ni la foog ñu am wàlle ñu sadaqata ku topp ki ruubu watu zakki yi biha wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko dawal ko bi sa gaay ñi ci mën a joxee
ak tasjiya taqli bi moy da la dimbalé bo dé joxé ci la yalla do ci dimbalé bo ñew doon dina tax lu bari ci ay xéba lu bari ci ay bala da na la té on da fay raxas yaram bari ni ñu gis ñu xéba di dem ci akuma ci fa di dem sax fekk né yalla dé teul leen ala do xamanteni bi gestu ñu ci woy ñew doon ko defé ñu xéba ñu xam lu tax xey yalla da amé bo gënë jàng ko fu nek fekk dafa am ala yo xamanteni ñu yaa ko amé war na misa na wara gess ñi nga tagé ci buy ñew doon yi na lank ñu ko ko def yalla tek ñu xéba donc affaire ka bon ak dimbalé ñu nit ku son tax yi gënal do ba son la ko ñettelu pomp bi yalla dina a kutiba ala musiya kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ñun yalla dañu fatta ci yeen wo ngeen ko ko ni ko fatta de ko ci xéet yi leen fi ci do lutax la'allakum tattaqun ndax ngeen ragal yalla mu fokk leen ci seen xol ba ngeen taw lepp lo xamanteni bi yalla tere na ko taw lepp ci ko xamanteni bi dafa tok di jëf nit ki ak borom ba jëf ci ko dem ci xaj al hajj ashhur ma'luma fa man farada fihi al hajj fala rafatha wala fusuqa wala ibadatu fi hajj so da lay jëf bi yani def yalla jox fa ni fara def ak yalla neena ak ko bu mënu la dox sa digeunte tay tay bu mënu dox sa digeunte wérante ak dakk sante ak waxtu ñaan ak xulo ak wérante do te yalla bëgg xamal ni ak la dé kon ñu gis ni jaamu yalla yépp li mo gëm li ñi dimbalé li ñi doolé mo ci mo tax yeen ci ni dina ma ko rek ci lu tan ni ma ak akhlaq kon da nga xamal ni jangale alquran yi nga xamanteni ni dañ ci toll wara jangale alquran da ngay gis ñu bari ci tabax yi ay mag lañu doon kon bokk na ci jangal daal ñu fexé am ay asatida yo xamanteni ni dañuy jang ci ñu alquran ku ci nekk ala hasab ala hasab mustafa am ñu wara mokal sa tekki banas am ñu wara mokal juma banas am ñu wara mokal yasin banas ku ci nek ben mo na sa xel tok nga bokkol ko waye mu dimbali la ba alquran lepp nga jang ko wacc do te ko bokku len te ni ko ba nga xam ni bo de jeng jang alquran ni ci wala andal mo ci jang ko ci tax ak mari ni bu fatali ci mari ni la la yalla fi ala tax ak nu fatali mari ni tourna wa baqu ci fatal ko xey yalla bindu na ci topatul mari digënt bi fi dund bi tamit bis bo génné aduna ba ñu dékk la ci suuf da ngay bëgg nekk nit sax yé lay muté waye am na ci nit yalla yo xam suuf du nekk ci yaram ci tax ak man moy wax dé né da digënt bi la yalla bindé ci mëni ba nga xey ci cëpp doon doon adam ak fi lay ngay takkali ko aduna mujj nekk nit ci suuf sax yi gëna xëccu digënt ci bi ngeen dund yi fo taxaw rek yaa ngi ko baax ci kon bokk reey reey lu waru ko yow jàpp yàlla maa dal takabbur adab takuna mimman li xawfillahi qad yakuna mu ni nag du fi jàpp reey reey lu xanaa jéemoo bokk ci ñi nga xamante ni di dañuy wéet di tiit seen bakkaar di tuur seen nangoon ngir sax suñu borom yalla gëreum né ma da takabburu alaysa tayyib wal ma'u aslaka ya aya faqib way way noy lay lay ta yalla ngi la bind ci par sa ciosan di dox jox ma sa xel ba dem na ana takun muntadir al ahwali wa zam bima yuqbadu fi al ahdi bima yuqbadu fi al ahwali khada sabru wo bañ di xel di xa
yalla yep yamale nit yalla yep comme ni yamale yonent yep yonent bo fi tuddu wax ko mu ñaan ñeen na ci islam tan yalla ne la amul su ma ko jëlé ñeen ñoo di won ko ko am na dinda bu mala ak mo ko tuddu ci bokk ci ak imam dinda wala yobul ak mo ko tan def ci wax ci ak mi na dinda bu mala ak mo tuddu ci bokk ci ko ci bëgg rek xam ni gënal ci islam nit yalla ñu tan ñepp ba ñepp am ci jël ci yalla bu len taxo bu ci xéet ni di wax ay waxu ñaan di ko jëmmé ci sëriñu kër هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.